man ba may zikar dafa yàgg. suñ kër. daanaka sama papa kilifa bu mag la. ñoo wax Thierno Ibrahima Mahmoud Diallo. di muxaddam Cheikhul Xayri. kër gi daal. bëri woon na ay zikarkat. ay taalibeem ay zikarkat. fekk maa ngi gën a ndaw nii. ñu jëlee ma sama dëkk indi ma moom muy di ma yóbbu hôpital di ma traité ba ma wér. ok da nga feebaroon. waaw lan moo daloon. sama tànk yi baaxul woon daal. waaw tey su ma doxee moom moo tax ak yàlla. kan. sama maam Thierno Ibrahima Mahmoud Diallo. ban dëkk fan nga juddoo. Mauritanie. Mauritanie nga juddoo. waaw après ñu indi la Sénégal. waaw. ok bi nga juddoo da nga judduwaale ñàkk sa tànk yi nga doxoo. waaw ba ñaata at. yàgg na de. da nga nekk xale ngay jàngaraam boobu say waajur xamoon nañ ne say tànk yi dafa am problème. waaw ok. ñu indil ma ko faj ma. ba ma tey may dox. ba daan toog si kër gi nag. sonaloon leen nag. fu ma toog rek yuux zikar. di toppandoo taalibe yi daal. waaw maa ngi fàttali ko am na temps boo xamante ne damay zikar rek. am na bombo bu xewoon heure ma zikaree rek moom lañ may jox. waaw xam nga dama bëggoon lekk. waaw bombo bi dafa neex quoi. dafa neex da nga ko bëggoon. dama bëggoon lekk. ok xanaa bis crème la. non bombo euro. ok. bombo boobu du ma ko fàtte. boobu lañ ma daan jox. su ma zikaree nag yenn saa su fekkee bëgg naa bombo dëgg. da ngay zikar damay ñëw toog si buntu néegu waa ji rek. di yëkkati pour bombo bi ñëw. waaw loolu la nag. di dem. ba yàlla dogal ñu ñëwaat suñ beneen kër gi. d'accord mais balaa ngay ñëw ci zikar yi bi nga juddoo kañ nga parce que maa ngi lay laaj sànq bi ñu dajee nga ne ma jàng naa école fan nga jàng école Mauritanie. non UNESCO amoo 3. ok. amoo 3. amoo 3 bu Guédiawaye côté waaw. ok. fa laa jàngee école. monsieur Cissé moo ma yoroon. kay gërëm moom tamit di ko sant. donc vidéo yi ñu doon gis noonu ñu bëri jàpp benn taalibe nga bu daan wóor rek yaay di la filmer ngay zikar. non non ok. dama demoon jàngi. ok. si Thiès laa doon jàngee nag. jàngee naa Touba Pékoup après dernier mois bi si laa ñëw kii nii. Thiès si daara yi nga nekkoon. non benn daara rek benn daara la woon. Mohamed Zeynab. ok. fa laa nekkoon di jàng. moo may jàngal. benn sikar la ma njëkk jàngal mooy Mouhamadul Moustapha. ak Usulu Jamil mooy sama vidéo boobu noonu ma toog. si pot bi di raxas. waaw boobu. mooy vidéo bu njëkk siiw nag. moom moo njëkk a siiw. waaw. dama toogoon di foo nii rek sama benn xarit. ñu koy wax bas. instant muy basket mu ngi nekk fële kaaw. mu doon ma jël rek. dañoo doon werante mu ne ma yow seen daara ji doo leen jàng. mu ne ma taril ma Wadduha. si laa ko tari. léegi bu ma taree pare foog naa ne arrêté na film bi sax. man tam ma toog noonu di foo. di woyaale di foo mais xaw ma ñu. xamoon na mu lay filmer. man daal maa toog ay quelques jours rek. ku nekk naan mais yow sa vidéo yi viral sa vidéo yi. ñu naan taalibe bi la quoi. waaw ñu naan benn taalibe la ñuy filmer muy zikar. mu ngi zikar. mais man xaw ma kan lañu. ñu won ma vidéo bi. ma xool ma gis boobu xamoon na yow la. xaw ma woon ni man la. ok. si laa toogaat xalaat. ma ne lii bas moo ko filmé. ndax jour boobu moom moo ne naa ko jàngal te jour boobu laa yeewu ñëw di rax sama pot bi di waaj a dem yalwaan. waaw loolu la vidéo yi commencé siw. ma xam ne comme affaire yi mu ngi dem. ma xam ne yalwaan bi tamit zikar bi da koy doxal. da koy doxal heure ma demee taxaw rek. ok yow kon après fu naa nitee nga def quoi. non xam na ne fi ma ko jàpp nii baax na. donc yalwaan bi léegi dootuma di sonn ma su ma ñëwee damay taxaw rek yëkkati. waaw ma yëkkatee gars yi daanu. nga teel a encaisse ñaata lañ la doon sas bi nga yalwaan ne la lii ngay indi wala yu amuloon sas. am naa sas kay. ñaata la sasoon. 500. chaque jour wala 1000 francs. chaque jour. waaw 500 wala 1000 francs. bu ci ay ceeb ak ay sondeel ak ay suukar yokkoo ba tey baax na. yëpp. d'accord léegi loolu bokk na ci li nga xamante ne gars yi ñuy posé question pourquoi ñuy sas taalibe yi ay somme ba souvent taalibe yi sax bu ñu leen joxee ay ceeb ak yooyu ñu ubbi dem jaay ko pour mun a am xaalis bu ñu yóbbu loolu sëriñ bi moo leen ko exiger ne nañ koy def par force ku ñëwul boo fi ñëwee doo ko fekkee. loolu sax war nañ ko mën a def ñun taalibe. ndax sëriñ bi lu muy def si ñun. moo ëpp loolu. mais si kaw loolu nag su fekkee taalibe ñu ngi lay jox loolu tamit. di yalwaan di la indil. yow tamit da ngaa war a am ngor di leen toggal ñoom tamit ñuy añ. ok mais yéen seen sëriñ daan na ko def. daan na ko def li ngeen doon yalwaan da koy toggaat jox ko taalibe yi. waaw ok. léegi su fekkee loolu ñu ngi koy def ànd ak tamit jàng mais su fekkee tey. xale yi dañuy génn dem yalwaan. waaw te duñ jàng. toog tuuti. demaat dem. loolu amul sens mais su fekkee yalwaan nañ 7 heures.
ba 10 heures baax na. ñu dugg ñëw jàng ko am baax na ko amul baax na. ndax ñoom liggéeyuñ. waaw jëluñ jàngale bi rek lañ jàng rek lañ leen sant. ñoom tey lépp lu ñu indi rek. barke lañ si wut. barke lañ si wut pour sëriñ bi. mais dafa am sëriñ yoo xamante ne. dañuy forcer taalibe yi waaw pour ñu dem. commerce la ñuy def quoi. merci. maanaam amuñu temps wu toi parce que taalibe bi mënul nekk 7 heures wala 6 heures du matin génn ba 15 heures. nga koy gis ci mbedd mi c'est pas normal. merci c'est pas normal non mais moom sax li mu wax dëgg la moo am na sa fu mu dem. mais taalibe yi ngi si mbedd yi amuñu fu ñu dem. oui ñooñu 15 heures du ñibbi dañ nekk si mbedd ba guddi. oui waaw. parce que tey jii bu dee da ngay dem yelwaan pour jox sëriñ mu toog waañ mais taalibe yi ngi si mbedd bi 2 heures du matin wala minuit da nga si boy si mbedd bi. kon je me dis que kon daara yi dafa changé léegi. dafa changé. daara yi dafa changé. parce que yow bi nga dem di yelwaan da nga yelwaan pour jox sëriñ bi. boo ko joxee mu jox la ngeen toogal leen añ. loolu tel n'est plus le cas. léegi taalibe yi da ngay gis taalibe yow 22 heures ci mbedd bi. wallaay te loolu doy na waar. doy na waar. mais yow tey jii bi nga génnee daara am na loo fa jëlee. waaw am naa lu ma fa jël. lan nga fa jëlee yow. mooy zikar yi. macha allah non zikar yi ci daara bi nga ko mën a wala dafa nekkoon ci yow. zikar yi nag commencé naa ko bu yàgg. loo yàggoon dafa bëgg la nekkoon ci yow. man mais daara ji moom alxuraan nga fa jëlee dama moom doon toog rek di zikar. mais daara ji alxuraan nga fa jëlee. waaw alxuraan jëlee naa fa alxuraan tuuti après ma génnaat. benn doomu Baay Ñas ñu koy wax Pape Khoureys tamit. maa ngi koy gërëm di ko sant. waaw sunu Pape Khoureys waay Khoureys Ñas. di ko ñaanal yàlla. mu récupéré ma yóbbu ma si kii internat bu ñuy wax Almuyassar bu nekk fan. West Far. ok parce que Côté Sicap Foire. ñu bëri dañu jàppoon ne vidéo yooyu Kaolack la woon.